jaar di leen jaajëfalaat bu baax di santaat suñu borom ci tawféex gim ñu defaral ci bis bii di bisu Badar. waxtaan bi dañoo bëgg maanaam waxtaan goo xamante ni dafa jëm ci saxaaba yi te dañuy ñëw rek dugg ci li nga xamante ni mooy histoire bi du mu demee. bu amaam solo la ci diine islam bis bu amaam solo la ci taarix doon bis boo xam ni maanaam bis bu mat a fàttaliku la ak di dundaat histoire bi ci di ko nettali ak di ko fàttaliku ni nga xam ni loolu la amee woon. nag daal di nangu loolu waaye lansaar yi nag ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñun dëkkuñu Màkka te ngir aar koo xam ne nekkul sa wet loolu day xaw a jafe waaye assurel nañ la ne boo ñëwee biir Yasrib dinañ la aar ni nga ko bëggee te nuñ ko jaayanteeg yow dinañ ko defee noonu.